nag yóbbu na ko ci ku mën tur wi sax sa yaram araam na sawara xam nga nañ doon def sa benn koy tari alxuraan mooy sëñ daara bu la wooyee naan xay ma téyel la mag ñi naan déglul Abdul Ahad noonu la waaw noonu la kay ma ni déglu ma Abdul Ahad ñu mujj sax tur wi dañ koo bind ci aw këyit wu rëy taf ko ci pencum jaaree lépp ñëpp naan Abdul Ahad kon yàlla ñu sëñ Tuubaa defal tawfiq dimbali ñu kon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne ci gaay yàlla yi gën a màgg ci la bokk xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad ama balsasin la gane àddina 1332 loolu mooy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori bi bisub altine ñëw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu da ko waaw soxna si day yeeweeku na mu ne gan gu teel a am ngërëmal yàlla mu ngi nii gan gi day suñ borom ma nga ma ko digoon ci géej ga ba tey ma di ci doog a jot daan ne ko mën tur wi suñ borom araamal na saw yaram sawara bi ma teddal jàng ñu jox ko nijaayam Cheikh Amsatu Jaxate radiyallahu taala anhu mu indi ko Tuuba moom rakkam yu tedd ya muy Cheikh Saalih ak Cheikh Abdou Madiana as-Suaybu ak seen doomi jaay Cheikh Abdoulaye Jaxate biñ leen indee Tuuba Usnul Mahab ñu gën koo miin ci Tindoodi ñu jox leen ko ñuy wax sëñ Maxtaar Jang Tindoodi mu leen jàngal alquran sëñ bi bu ma sa ana wax ne nañ indi ñenn ci xale yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad Jaxate ñooy ànd bis ñëw sëñ bi ne ko Abdoul Ahad taril fan nga toll ci àlluwa ji mu tàmbali di tari mel ne ku gàk Cheikh Amadou Bamba ne ko Abdoul Ahad gàk day tiru seytaane la jege sil ma dindi ci yow fëtt ne ko ŋaanal mu tari alquran tëf li ci gémmiñ ngeen ne ko maa ngi ñaan suñu borom dégg loola alquran Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na loola ca laa jógee su may jàng alquran araf ku ci nekk day daw di njëkkante ngir bëgg ma tudd ko xam ngeen ne ku ko gën a miin alquran nday joor ak jàmm wet bu nekk rek fala Cheikh Abdoul Ahad daan ci biir booleeg li nga xam ne man yutia li suñ borom di wax ne ku mu bëgg ku ko soob lay jox xam-xamul xikma xam ngeen ne xikma yi mu daan wax doy na sëkk àddina mën cee jànge lu bëri mën cee jariñu jóge na bis Tuubaa dalal dëkkam la bu mu sañc ci ak xilaafaam ba mu fa sañcee jàkk la fa def fa jumaa jàkk ji Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu moo ñëw jullee ko wax ne jàkk ji ku fi julli ñaar rakk ju jéggal la ku fi saxal julli mbooloo ñu damm sa xalima bàkkaar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon bu ñu doon jël misaal ci moom ngir waxtaan danañu dem ci lu bëree xam ngeen ne mu jóge ci baatelal ànd ak sëñ Abdoul Khadir ak sëñ Man Njaay Gédé ci guddi gi ànd ak sëñ Man Njaay Gédé ak sëñ Abdoul Khadir ci guddi gi bi ñu àndee ci guddi gi oto bi di daw ba mu yàgg ñu gis wenn nag wuy traversé tali bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax sëñ Abdoul Khadir ne ko waaw xam ngeen nag bu dee dox ni muy yëngale geen gi muy dem jàmm ñan nday joor xam ngeen lu ciy wax sëñ Abdoul Khadir ne ko ah Mbacké xanaa nga wax ni ko mu ne nag day bu ñu wiccax geen gi muy dem jàmm ñan nday joor noonu muy doxe rek di ko sànni day wax man tabi'ani dalla xam ngeen ne man tabi'ani dalla li muy tekki mooy ku ma topp réer Cheikh Abdoul Ahad tekki ne loolaa tax ab sàmm xel mi du ma mukk bokkaan na ci xam ngeen ne xikma yi mu daan wax moom Cheikh Abdoul Ahad mooy Cheikh Moussa Salih rahmatullah alayhi yàlla suñu borom dolli yërmande ci kawam moom la ko waxoon mu ne ko Mouhamadul Moustapha waa xam nga lii dunde lu ñor ak luy dund lu ñorut lu leen wutale mu ne ko déedéet mu ne ko loo dégg muy fàtt di lekk lu ñorut buy dox du amul yëmbu ne ko gaynde de boo doon nelaw bu la rombee doo dégg ci moom benn bruit daal ne ko waaye lépp luy dunde lu ñor bu la rombee dana amul yëngu xam ngeen ne loola yeneen xam-xam la te imam Malik waxoon na ne man amila bima alima warada Allah ma lam ya'lam nee na ku jëfe li nga xam suñu borom xamal la loo xamul alquran nee na wattaqullaha wa yu'allimukum Allah wa ragal yàlla suñu borom xamal la Cheikh Abdoul Ahad di géeju xam-xam liggéey ci yoon wi la ko woykat ba waxoon ca ne koy wa taxaral arda bi Tuuba min najasin wal aswaq nee na ko laabal ma suufu Tuuba ci sobe ak ci naafiq Cheikh Abdoul Aziz Dabakh woy na ko
cawaya nee na ko kam min kaibin faqirin xalla zaatukum wa aba yaskurukum wakam mu ne ko kam min kaibin ñaata ñuy jooy faqirin ñàkk di dëgg jooy xalla fonk nga zaatukum seen aajo wa aba mujj na yaskurukum di la sant yow Cheikh Abdoul Ahad ne ko wakam ñaata ne ko yaa ayyuhan naasi yaa gën a tabe ci nit ñi yow Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ne ko turan ñëpp nag mufradul alami da ngay misaaloo sax ñett bokk suñu borom xam ngeen ne li loxo yëre yi rëye woon li la tabee woon ci ak joxe daana wax ne ku la dàq joxe bu ngeen xeexoon moo lay duman tabee di daraja joo xam ne bu ko def bu ëllëgee du dugg tàbbi sa wara xam ngeen ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ku mu yër sa xol fekk ci benn pepp nay bu ëllëgee doo tàbbi àjjana mukk nay day alal nit Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon bu ñuy wax tabe moo gënoon a tabe ci jaam ñëpp guddi ak bëccëg jaam ñaa ngi ñëw di yëkkati addiya di ko jox waaye mos na leen ci dara luñ ko jox mu joxaat ko jullit ñi muy koo xam ne moo fi génne ak caay ngeen ne bakkan inna nafsa la amaara bis-suu bakkan lu ñaaw rek lay digle suñu borom nee na wa nahaa nafsa anil hawaa fa inna al-jannata hiya al-ma'waa Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom nee na dig na àjjana képp ku téye bakkanam ci bànneex yi mu ne lii di tëgg sabar lii di fecc lii di carte lii di naan sàngara ak tox cigarette bëggatuma ko ci dëkk bii nga xam ne bi ko borom di sañ jaamu yàlla ak liggéey leen sallallahu alayhi wa sallam rek daal ne sama bakkan laa ci gam ñu koy misaal jàmbaaru Seydina Omar al Farouq moom Cheikh Abdoul Ahad moo tax suñ sàmba yi rahmatullahi alayhi yàlla ñu ko suñ borom fayal nee na bu yàlla bëggoon adduna jag du yóbbu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da ko fii jël da ko fii bàyyi waaye suñ borom moo namul adduna jag benn yoon waaye bu suñ borom namoon adduna jag da lay bàyyi Cheikh Abdoul Ahad kon jamono du jag mukk sallallahu alayhi wa sallam nag ne woon na bu leen ŋàññi jamono ndax jamono yàlla la laa tusubu dahra inna dahra huwa Allah jamono du soppeeku ñoom jamono rek ñooy soppeeku jàgg na jaamu yàlla xamatuñ seeni farata ak seeni sunna laabalatuñ xol yi nit ki nga gis am na ngëneel lu mu gàtt nga soxare ko te suñu borom mooy kiy dogal dañu ragal suñu borom di tënku ci jaamu yàlla sax ci istiqaama bu ñu ko defee rek bu ëllëgee fu si Ahmadou Bamba taxaw danañ fa taxaw te fonk tawxid ñu wéetal yàlla bu baax di jaamu yàlla suñu borom te awee ko ci sunna si yonent sallallahu alayhi wa sallam man talaba al-wusula lil jalili falya'tazim bi sunnati rasuli kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mohamed sëñ Samba